dikkati na daba maayin wala it ku dee sa yaay juraat dafa mel ni lii la waaji woote turbine yéen a kaay ne ma en tout cas président Macky Sall saa si tembe moom parti démocratique sénégalais laam-laamee amatu ji mi ngi ci poche ñu xijaay pare ñoo xaar daal moo fi am waaye li leer ba leer moom mi ngi ci ay gafaam moom président Macky Sall la ca des nag turbine yéen a kaay ne ma tempo ma xamal la ni nag Macky fa mu jëmee ñun Sénégal waaye tam la mu naral gaay yi te xamuñu ko yéen a kaay des médias bi ne ma boo ma toppee dégg daali de boo may topp ma ne la di dégg daali ndax dama lay xamal nag la nga xam ni moom la Sall ngaari lam tooro Bourguédé nar ma ne la parti démocratique sénégalais moom waxatuñ ko Macky am na ko yéen a kaay bi ne ma niki démb nee naa leen ñoom ñaar ñoo lëkkaloo daal di liquider Mimi Touré nee naa leen it Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall gise nañ ca dowaa ba ñaar ci kàngam parti démocratique sénégalais yu fàq dem ca Macky fekke woon ko wax naa leen benn tur mu des beneen turbine ne ma saa si tembe kon diggante parti démocratique sénégalais président Macky Sall amatul laam-laamee sëy la boo xam ni dëgër këcc waaye la xale yee taasu naan aawa bu dee sa yaay juraat parti démocratique sénégalais digganteem ak président Macky Sall sëy ba yëngu woon na fay amoon ca mujj bi tas am ca tey nag moom delluwaat nañ fa yàllaaxu ñu takku ko ci farataak sunna yéene kaay bi ne ma tey jii nag moom président Macky Sall ba mu lonkee ay mbagam ci parti démocratique sénégalais dafa dem nag lonk ko ay allié yooyee lan mooy seen avenir turbine ne ma foofoo neex xam nga allié yi ñoom ci boppam daanaka amuñu genn ak baat faale sax président Macky Sall defu leen ko ndax nag dinaa la xibaar ne la moom Mimi Touré day bu nangu woon ay proposition yi nga xam ni moom président Macky Sall def na ko gannaaw ba mu roqañee ci moom la mu bëggoon di njiite assemblée nationale moom président Macky Sall daf ko bëggoon teg nag ci haut conseil collectivité territoriale Aminata Mbengue Ndiaye ko jiite yéene kaay bi ne ma ndànk moo ko jiite waaye président Macky Sall dafa bëggoon sacrifier Aminata Mbengue Ndiaye parti socialiste ngir neexalee ko Mimi Touré cey allié fu ñu jëm tribune yéene kaay ne ma jeexagul de allié ak président Macky Sall seen diggante fi mu ne du neexati ana ña doon xaar ñu amnistie Karim Meïssa Wade wala sax ñu amnistie Khalifa Babacar Sall du am tey nag président Macky Sall dooleen ngir mu am troisième mandat démocratique Sénégal du kenn fàq nañ dem fekki président Macky Sall tey ñoom ñi doon wax retrouvailles famille libérale tribune yéene kaay ne ma juumu leen de ña ngay retrouver wu seen biir di diir ci seen biir ngir wàccee gaay yi nga xam ne ànduñoo ak ñoom critique yéene kaay mel ni kuy dëggal tribune ne ma waxtu wow diggante mburu ak soow day fuur na saa si tembe nag kalaatee ca des ndax nag Benno Bokk Yaakaar loo ci mënti déggit ab coalition la boo xam ne bu doonu boota pann na ma nga ca buntu garage ba ngir ñu réparer fa président xam ne nag moo koy sowe turbine ne alliance bi du kenn ku dul moom ak parti démocratique sénégalais allié nag ñu sacrifié leen fa yàllaahu yéene kaay bi ne ma moo tax ma ne la Mimi Touré bu nangu woon ñu sacrifié Aminata Mbengue Ndiaye turbine yéene kaay ne ma waaye Mimi Touré nanguwul it ñetteel bi mandat nee na bakkanam ci boppam la ci gar Sud Quotidien ne ma Mimi kay saa si tembe résistance la woote ci poste ak député bi nga xam ne dàqee nañu ko Mimi Touré nee na teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon résistance waaye waa majorité baa nga naan loi la ñu topp de te loolee la ñu respecté ba Mimi Touré abal leen le quotidien xam ngeen ku ñu woo Serigne Bassirou Gueye la ñu woo tribune yéen a kaay ne ko woo ngeen nag ku tontu Ousmane Sonko ni ki démb le quotidien ne ngir door moom Serigne Bassirou Gueye nee na Ousmane Sonko ci boppam xamul dossier bi maîtriser wu ko politique bi moo ko ci intéressé wax na ko te naan kon vrai rapport bu gendarmerie bi nga ne am ko maa ngi lay défier Ousmane Sonko publier le soleil yéen a kaay ne ma Serigne Bassirou Gueye kay tontuwul dafa leeral waaye tam artu Ousmane ne ko bu may dikkaat sa kaw dina gën a métti dina gën a tar ndax yeneen élément lay andi ak i preuve l'observateur ne coowal Sweet Beauté la ñuy waxtaane avis de tempête nag la ñuy daal di waxtaane fi mu toll nii nag géej gu dal la goo xam ne nii mën naa yëngu saa si tembe këpp gaalu Ousmane ndax Serigne Bass ma nga naan yor na ay document waaye itam daf ko xaw a naxasaaleeku menace les fa yéene kaay na ma Serigne Bassirou Gueye daal dinay génnee rax ci dolli di menacé naan benn Ousmane Sonko nee na dama koo bëggoon a jàpp man mi nga xam ni maa sàkku dem enquête ba ma ko defee la pexem jàpp Ousmane Sonko ci man bu ma ko bëggoon jàpp flagrant délit laay dem ak moom coow la jeex Serigne Bass naan ñaari procès verbal yi Ousmane Sonko ne moo fa amut benn procès verbal la te boobee ma nga ci juge d'instruction bi ba nga xam ni sax moo fa nekk Ousmane Sonko na xam ne moo gën sa xoyof ci moom ba mu ne moom la yor Serigne Bass ne coow li la ma génnal mooy Ousmane Sonko ñaari at mu may saaga mënumaa wax ndax nag su may wax ci élégance laa koy teg du ma porter plainte tey du ma ko porter ëllëg ndax saa bu wéyee di wax rek am naa mooy génne li ma yor xam le ni li muy wax du dëgg te maa ngeeg yeneen de Serigne Bass ngay menacé naan maa ngeeg yeneen juróom-ñeenti at def naa ko ci parquet bu Ndakaaru procureur juróom-ñeenti at it mooy wax ak yow Sonko foofu nag laa yem ak yow ba yeneen ñëw réew mi ko di jeene ma
ne procureur de la république de moo sol ab mbubug défenseur di seetal boppam di weddi it Ndeye Khady Ndiaye la Ousmane Sonko ne dañ koy tuumaal proxénétisme amu ci dossier bi direct news ne ma Ousmane Sonko day bu doon woto Serigne Bassirou Gueye daf koo démonté fa yàllaahu ndax nag capitaine Touré nee na moom moo ni commandant Mbengue mu modifié rapport bu gendarmerie bi dindi fa nag la nga xam ne mooy seetal Ousmane Sonko na wax la commandant Mbengue wax ci rapport bi du ko mës a wax te Ousmane Sonko yi du mës a publier bi les rapport ndax nag ci biir rapport bi am na mbir yoo xam ne enquêteurs yi seetlu nañ ko nee ñu Adji Sarr juum na fa ñaar ba ñetti yoon waaye Ousmane Sonko it waxam juum na ci juróom benn yoon 24 heures yéen kaay na ma procureur la ñu am boo xam ne nii day wax loo xam ni teguwut fenn Bassirou Diomaye Faye ne waxi julli wudde ndax procureur nee na rapport interne amul deltu wax élément yi nga xam ne mi ngi ci rapport bi naka la xamee ni général Moussa Fall kenn dégluwu ko naka la xamee ay kaddu commandant Abdou Mbengue te it dëggal na ni moom Serigne Bassirou Gueye dafa ay remarque ci PV bu njëkk ba Abbas Fall naan tiita ko jàppoon génn na ci tiit googu saa si tembe di satal boppam l'évidence yéen kaay mel ni ku naan maan leerul le témoin yéen kaay dama en tout cas réquisitoire bu Serigne Bassirou Gueye gii daal dinay songu Ousmane Sonko ba mar day taali weddina bépp tuuma boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam nee na masta modifié benn procès verbal d'enquête te xam la ni nag bu Ousmane Sonko wéyee di ko attaqué dina ko tontu te bés bu tontu la ñëwee ma ne la du neex réew mee neex tribune yéen kaay ne waaye bu mu neex a neex ba ngeen fàtte ni allee bu dee sa yaay juraat les ko yéen kaay ne ma loo ci mënti dégg Serigne Bassirou moom weddina Ousmane Sonko fa yàllaahu bés bi le jour ne teg ci ay charge yoo xam ne daal dinay diis lool ci njiital Pastef waxtu woowu gaayay doxal l'indépendant yéen kaay ne ma Moustapha Ba de mu daal ci recette yi nga xam ne daal dinañ koy jël ci douane bi war a nag joyanti gafak réewum Sénégal laas ne ko saa si tembe kay ministre du budget ma ngay siñ waa douane tribune yéene kaay ne ma waa biir réew mi am ngeen xibaar bu neex tournée d'inauguration ak visite de chantier ci loolee lañ jiital ASER daal di nekk Baba Diallo fas yéene soldat lam dem ci terrain ba amal tournée ñaar fukki fan ak juróom ñaar jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru janvier fas yéene nag dalloo ya nga xam ne suñ fa taxawal waaye tam taxawal ay chantier yoo xam ni dina tax dëkkaat yi fu mu sori ci réewum Sénégal mën a am courant bu doy turbine yéen a kaay ne lu mu neex allié yi bu leen fàtte ni ko faatu sa yaay jur président Macky Sall nga lëkkoog waa parti démocratique sénégalais l'observateur ne coow li moom moo di xam ngeen ñu ngi leen doon wax ca Mbour quartier Tefes soxna sa fa sulli woon ab xale bu góor bu ñu dencoon mu faatu am ñaar ci at mu daal di dagg loxo ba fas yéene woon taal xale ba soxna soosé yéen a kaay bi ne ma juróom ñaar fukk ci ay at la am ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm